waa Bàcci Ndiaye Diouf ñu gën ma xam ci Samba Diouf. waa jàkka ji mag ñi fi nekk nga xam ne ñu ngi tudd association pour la rénovation et la gestion de la grande mosquée de Gueule Tapée ñoom ñooy saytu liggéey bi ñoo yor lépp ñun dañ ñu boole ci cellule de communication bi maanaam xew-xew yi am ci jàkka ji wala événement yi nga xam ne mu ngi am ci jàkka ji ñu koy dérouler ci population bi pour ñuy yëg lan moo am ci jàkka ji ak lan moo fa xew. ñu ngi taxaw ak maam Gournarou Gueye bokk ci organisation ñu ngi taxaw ak Ablaye Diagne di secrétaire général ñooñu ñoo composé ARGT waaye kilifa gi président bi mooy Alaaji Mansour Diop ñu gën ko miin ci As Yaxya. waaw nag yi xam nga nit bu fekkante ne da ngay dem ci ndigal te booy dem ci ndigal da ngay dem ci say ndigalu kilifa fa tabarakallahu yàlla mun na la ci defal sutura mooy liggéey baa ngi fii te xam nañ ne tam xarit cosaan la ci penc yi. te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu dafa ne lu amul cosaan rek baaxul cosaan yi nga xam ne mag ñi doon nañ ko fi def nga xam ne ñoom ñëpp fa tabarakallahu jiitu nañ yàlla na yàlla jéggal leen ñoom ñoo miinoon di def lii ci jàkka yi bu tam xarit jotee ñu dem jëli ji ay nag daal di koy indi ci pénc yi rawatina ci jàkka yi parce que ñaari pénc moo dem rek am na jàkk suñu dee wax pénc nag mooy comme fii ñu nekk dafa bokk ci péncum xok nga xam ne alxaaji Dudu Gay Daam sunu gorom moom mooy chef de pénc bi àndee loolu nag ñu xam ne liggéey am na waaye am na loo xam ne tamit aada bu rafet la bu fi mag ñi bàyyi ñu ne loolu waruñu ko seetaan ñun ñi nga xam ne ren ñooy seconde génération comme ni ko Ablaye Diagne di waxee war nañ mën a taxaw ba defaraat ay nag ñu ne nañu demaat uti jeewaat ay pexe parce que bari nañu dëkk ci pénc mi di def lu baax suñu leen seeti jee wax leen sunu idée wax leen sunu initiative ci dundal li nga xam ne moom la penc mi baaxoo su boobaa dinañ ñu ci jàppale loolu ngeen gis ne doomu penc mi ñoo ci de ginnaaw bi penc mi génnee alal ci wàllu alalu jàkka ji ne nañu jëndal nag muy sunu base ay doomu penc mi rek ñoo ñëw jàppale ñu ci lii mooy nag yi ngeen gis ñu yeewee nii. waa xam nga dafa am bindu mag ñi ko tuddee woon bindu bi mooy da ngay yëkkati lu symbolique loo xam ne da lay wóor ne yow soo ko yóbbu woon marché doo ci am kilo yàpp. nga ne nag ñun dinañ fexe ba jënd waaye li ñu jaamu yàlla di may dañu koy dolli ci nar yi pour yow boo yëkkatee sax juróom benn téeméer boo demee ci marché doo ci mun a am loola ñu ne léegi nag loolu nañ ko def baaxantal ci jàkka ji nga xam ne tey ki yëkkati juróom benn téeméer dem ci marché bi moom munul am sax kilo yàpp ci juróom benn téeméer yi ñu ne léegi nag jàkka ji war na mun organiser wu ba ki dëkk ci pénc mi di gis boppam ci tamxarit gi parce que am na ñoo xam ne dañu defe ne sunu reeree reeru tamxarit ba jeex te lekkuñu ci naru jàkka ji day mel ni tamxarituñu donc aada boobu moo tax ñun ñu bëgg organiser wu ba lépp loo xam ne nit def na ko ci alalam def ko ci wërsëgam bu ñibbee këram dina ci gis boppam waaye gis bopp bi yëpp mooy ci yar mooy ci teggin bañ a frustré kenn mooy fexe ba yow soo yëkkatee sa alal joxe ko ngir ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi ñoom bu ñu rendee nag yi suñu yóbboo nar yi seen kër dinañ ci gis seen bopp dinañ ci am xol bu sedd organisation bi nag ku mel ni sunu mag Alaaji Maam Góor Gueye mu ngi ciy dox moo ko waa commission technique bi yëpp ci wàllu orientation ak encadrement tamit suñuy kilifa ku mel ni Alaaji Dudu Gay Daam ak président As Yaxya ak tamit imam Abdoulaye Diène kenn ku ne yaa ngi indi say xalaat rek ngir mbir mi naka la mën a baaxee naka la mën a seddee xolu jaamu yàlla yi pour dimbali doomu aadama yi rek lañ ci jublu parce que xam nga Tabaski beeg léegi am na ñoo xam ne ñu ngi am ndawal seen i frigidaire ginaar mun nga ko am leneen mun nga ko am waaye social bi nga xam ne moom la penc yi baaxoo mooy tey ji lu mel ni jàkka ji lu mel ni jumaa yi nga xam ne loolu da nga judd rek fekk ko fi tey ji amul kenn ku la wax ne bi sàngam la commencé ci penc wala ci jàkka yi da nga judd rek fekk ko fi looloo tax mesures yooyu yëpp kilifa yi bàyyi ko xel ne nun nar yi mën a demee tamit nañ ci jiital social parce que social moo jiitu ci communauté social moo jiitu ci dëkkandoo te l'islam ci jëmmi boppam moo ko gën a bëgg parce que yàlla dafa ne da ngeen di rafetal seen diggante parce que bi ne innamal mu'minuuna ixwatun dafa ne fastaku bayna aqwaykum kon relation yooyu dañ ko war di relativiser d'une façon sociale d'une façon de solidarité d'une façon de discipline mais surtout tamit bàyyi xel ne ku yor penc da nga war a am taxawaayu mag ñi. waa li ñuy tëjee mooy delluwaat sant doomi pénc mi yëpp nga xam ne dañ ci def seen alal bi ngeen di ñëw léegi yéen a ngi gis sunu benn rak di jarbaat di sët alxaaji ci alaaji Guèye Ñaay ci wàllu taxawaayam ci Gueule Tapée ak ci Ndakaaru ak ci jumaa ji ak ci jàkk ji ñëpp xam nañ ko ñu gën ko xam ci Assou Ndour léegi bi ngeen di ñëw gis ngeen mu yebal fi nag boo xam ne indi na ko ci dooleem ak turam waaye jox ko waa pénc mi kon loolu Assou Ndour dañ ko ciy gërëm dañ ko ciy sant ni ñu gërëmee Madi Touré bu génération foot gërëmee ko As Abdoulaye Guèye ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëkkati di def sa alal ci lii nga xam ne jubluwuñu ci dara lu dul social parce que fierté bi ci am mooy ku ci def sa alal rek doomu pénc mi ga Babacar Dieng
nga xam ne Sodeka au Casamance ñoom tamit def nañ ci seen alal def nañ ci seen lépp pour rek xam ne ñoom parce que yow da nga judd fekk ñu koy def boo gisee ku mel ni Madi Touré nee na dafa judd fekk ko fi As Abdoulaye Guèye nee na dafa judd fekk ko fi Assou Ndour nee na dafa judd fekk ko fi ñoom ñu doon ñaan yàlla bu ñu demee ba yàlla may leen tuuti dinañ bokk ci ñiy jënd di joxe kon ñooñu ñëpp ci turu penc mi ci turu mag ñi ci turu waa organisation bi ak waa Gueule Tapée yëpp ñu ngi dellu di leen sant di leen ñaanal yàlla yal na yàlla gën leen dëgëral yal na yàlla dolli leen sutura yal na yàlla dolli leen taxaw yal na yàlla yokk seen wér yokk seen sutura fa tabarakallah ñu ngi gërëm waa dëkk Médina ci seen disponibilité ak lépp loo xam ne def nañ ko li ñu bëgg ci seen lii yal na ko yàlla yokk yal na ko yàlla yaatal wa sallallahu ala rasul wa ala ali rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. asalaamaaleykum mbokk internet yi mbokk waa Dak Médina tey nag ñu ngi fii ci Gueule Tapée ci jàkka Alieu Kodou Ndoye ñu ñëw seet si fi suñu papa muy chef de quartier gox bi ñu laaj ko rek naka la ñuy préparé tamxarit bi ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen fay man Ibrahima Ndoye délégué de quartier Mbëtt Pom rue 105 angle 50 jàkk Alieu Kodou Ndoye waaw alhamdulilah ñu ngi koy préparé préparation bu baax comme d'habitude rek waaw sunu moyen ngi si tamit bonne volonté yaa ngi si ñoo xam ne taxawu nañ ñu bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm di leen sant ku mel ni Aliou Ka ku mel ni docteur Abbas Ndaw docteur Adama Mbaye Ndiaye d'autres maa ngi leen di gërëm di leen sant son excellence Babacar Ba ambassadeur kooku moom ça fait plus de 6 ans 7 ans chaque année mu indi quote-param bu mag maa ngi koy gërëm di ko sant yal na leen fi yàlla bàyyi am mbooloo mu julli ak ñuy def seen participation ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant man Ibrahima Ndoye délégué de quartier. grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne mi nga xam ne moom la ba mu faloo ba léegi nagam mu suuf fi bañ a jóge chaque année mu indi nagam di ko ñaanal yàlla mën bi di yokku lépp lu muy yóotu si àddina yàlla na ko yàlla taxawu ñun collectivité lébu bi kontaan nañ ci moom trop chef de penc yi année bu nekk mu indi ñu ku si nekk sa nag ne la yaa ko moom séddaleel jox ku la neex xam nga ne kooku kenn amul payam Pape Ibrahima Diagne yal na la fi yàlla bàyyi yal na la fi yàlla bàyyi yal na fi yàlla bàyyi. asalaamaaleykum waa Ndakaaru waa Gueule Tapée maa ngi leen di wax di leen ziar fii laa màggee fii laa juddoo fii laa yoroo ci kër Alieu Kodou Ndoye bii fii laa daan toog bu ndaw rek di ma saanaam yor lance-pierre ak doomu Walda lu yàgg dëgg la Ibou Ndoye mii nag dama mën a bind ci moom téere ndaxte Alieu Kodou Ndoye waajuram wa maam Jara fi Mboor Ndoye nag yàgg naa yow fii de bu doon ne maamam rek wàcc na Ibou Ndoye nag nii rek la mën a mel ndey maa li mbaram Ndoye kii mooy Ndakaaru Cap-Vert mbokk Ndoye aram Diène Njogu Ndoye tànnaa Birame Ndoye maamam dama wax ni Ibou Ndoye mii mu jël pusi bu mu réer de mbay na biir télé bii ak rajo bii moo lëmbee réew mi kon dama wax Médina lii war na fee mën a ne lu bëree bëri te ku sagulante ak Gueule Tapée ndaxte ñu xarañ ñoo ko yor des cameraman professionnel yow mii ngay sama doom ñu bokk lépp Lat Diop dégeen mbaay naagu dégeen mbaay jor doom bak dégeen Dak Médina